asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bu muy Serigne Djily TV ñu leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu àq di leen ko baal di feddali kóllëre gi ak cofeel gi saa yu nekk rawatina ñi nga xam ne ñoo abonné ci chaîne bi ak ci TikTok bi te di ko topp mbokk yi comme ñu koy bokk ak yéen boobee ba tey di jàngat ak yéen leen ci ay gént tey nag dañ leen indil gént tëj kaso wala gént kaso ci ñu gën a yaatu mbokk yi xam ngeen ne kaso bokk na ci naqar wala ay jafe-jafe wala coono nit ki di dund ci wàllu zahir muy loo xam ne ñëpp ci muslu gént ñu tëj la ko nag wala nga géntal ko nit tekkiwul ne dañ koy tëj kaso ci lu gën a bari wa illa mooy lu néew a néew ci ñi nga xam ne seen gént xañ na du soppiku ñaare ñoom noonu ñu ko gént noonu lay amee ñooñu gént tëj kaso lu mel noonu léeg-léeg dana leen di dikkee ñu ëpp ci mbooloo mi nag ñuy tuddi gént misaal masalan bu fekkoon ne sëriñ boo xam ne day yëngatu ci wàllu kurus muy sëriñam ñaan moo xam ne doon def xam wala doon def yaa wala jekk-jekk ñu wan ko ñaare su fekkee moom la dana tegtale xalwa ci moom ndax xalwa day tekki ak tëju ñaare bu dee ab sëriñ am na ñoo xam ne ñuy bëgg a dugg xalwa mën na leen ne dikkee ñu gént ñu tëj leen kaso wala gént ñu téye leen fi barab wala ñu tëj leen ci ne xeet yu deme noonu loolu ñaare dana tekki xalwa ci ñoom ba tey it masalan bu fekkoon ne sëriñu ñaan la it bu fekkoon ne daa nekk di ñaan wala dëkk xalwa wala riyaada yu def noonu lu mel noonu gént ni ci biir kaso bi ba yàgg gént ñu tijji kaso bi loolu lu mel noonu dana tekki ijaaba ñaare rawaan yi danañ koy feeñoo lu mel noonu muy ñaan gu nangu nga bàyyi ci saxel bu baax a baax bu fekkee nag koo xam ne masalan dafa tawat nekk ci lal bu fekkee dafa gént ci biir tawat ji ñu tëj ko kaso loolu tawat ju yàgg lay tegtale mën naa tegtale it luñ ko def maanaam wàllu liggéey wàllu def bu fekkoon ne jigéen la jigéen ju wér mooy jigéen joo xam ne dafa ëmb nekk enceinte une femme d'état en état masalan bu fekkee bu génte ñu tëj ko kaso loolu mën naa tegtale ëmb boo xam ne dana ca sonn lool bu dul ci biir ëmb bi bu demee ba war a toll ci wasin mën na ca am ay jafe-jafe masalan bu fekkoon na koo xam ne ba tey daa nekk di listixaar ab sëy maanaam ñaar ñuy war a ànd bu fekkee dafa gént gis kaso wala gént moom ci jëmmam ñu tëj ko kaso wala gis kuñ tëj kaso ndax bul fàtte ne booy ñaanal nit wala ngay listixaaral nit léeg-léeg sa jëmm ci boppam moom lañ lay wan ci ay jëf wala léeg-léeg ñu wan la jëmm joo xam ne xamoo ko yooyu yëpp da lay dikkee noonu bu fekkee danga gént gis kaso nag loolu ñaare dana tekki néegu sëy bu bari ay jafe-jafe wala ànd boo xam ne boo ca duggee
danga bari ay xat-xat, danga bari ay problème, kon nga bañ ca dugg moo gën. ñaare bu dee ñi nga xam ne dañoo nekk barsàq, maanaam ñi nga xam ne dañoo faatu génn àddina, comme ni ma koy waxe saa yu nekk rek, benn relation rek moo de suñ digg ak ñoom, muy ñaari gént ñu suñu boroom di wan subhaanahu wa taala nekk gi nekk foofa, wala ñu soxla dimbal ak xel yu bare bari. léeg-léeg yàlla ci ak mbaaxam mu ñuy wuññil seeni mbir. loolu nag bokk na ci nga gént gis ko ñu tëj ko kaso. loolu nag boo amee benn, mën naa tegtale bor yi mu fi bàyyi te jéggalaguñ ko. mën naa tegtale it àq jum amee nit, moo xam ay waajuram la, moo xam àq daal jum amee nit yoo xam ne tax na bañ téye ko foofa. ndax bul fàtte ne barsàq dafa bari ay barab yu wute yoo xam ne mën si dafa téye doomu aadama, mu nekk téye ak néggandiku, wala sax mu nekk ak fóot ci moom. yooyu yëpp day am. kon lu mel noonu boo ko gisee te da nga toppatoo ak ginnaawam. bu fekkee ay bor yu mu fi bàyyi la, fexe ñu jéggal ko. bu fekkee ay àq yu mu fi bàyyi la, nga fexe ñu jéggal ko. wa illaa nga defal ko fidaaw, génneel ko ay sarax. léeg-léeg sax nit mën nañ ko téye fi barab, fekk boobu ñàkk leeral ginnaawam la, ci ay xeeti miiraas ak yu demee noonu. yooyu yëpp mën naay tax mu am jafe-jafe foofa, ñu téye ko fi barab. loolu mën na laa dikkee nga gént gis ko ñu tëj ko kaso. ba tey mën naa nekk ku ñuy fóot, ndax xam nga jullit bi dafa bari barab yuñ koy fóote. mën naa nekk ji dund gi muy dund faatoogut, suñ boroom fóot ko fóot woo xam ne du ko yëg sax. te loolu yàlla nañu ko yàlla defal. yàlla fóot ko ci bàkkaar, wala fóot ko ci àq yum amel nit ci coobareem, wala ci log yam daan def, wala ci sarax yum daan def, suñ boroom jekk-jekk fóot ko ba mu set te du ko yëg. loolu xeewal la, yàlla nañu ko yàlla defal. mën na ko fóotit woo xam ne nag, masalan mu tëral ko tawat ju yàgg, sukuraat su yàgg, ñëpp am ci moom ñeewant, ñëpp yërëm ko. fekk boobu loolu tawfeex la ci moom, nga xam ne suñ borom dafa namm ci moom mu fóot ko fóot woo xam ne waxtu bu faatoo rek ak noflaay li des ci ak li ci kanamam lépp ak noflaay lay doon. yu mel noonu it dana am ci nit ñi, ñu tëdd tëraay bu yàgg fekk boobu suñ borom da leen di fóot. am na ci ñoo xam ne nag barsàq lañ leen di fóote. foofu it moo gën a metti, ndax li gën a jëm sa kanam rek muy gën a metti. bu dee barsàq lañ lay fóote, foofu it moo gën a metti. ndax léeg-léeg ñu lay wan ñu nekk barsàq ci ay barab yu wute yuñ nekk, yoo xam ne day nuru ak naqar ak ay jafe-jafe. fóot bi gën a metti nag muy fóotu yowmal xiyaama, nga xam ne am na ci ñoo xam ne sawara lañ leen di fóote, wal iyaazu billah. yooyu yëpp ay barab yu wute la yoo xam ne ay fóotukaay la. ba tey bu fekkoon ne koo xam ne day listixaar, masalan tukki, gént ñu tëj ko kaso, loolu ay jafe-jafe la. bu dee ab tukki la na ko waajaat te tey ci bu baax a baax. léeg-léeg la nga listixaaral nit, wax ko mu fenetil ko, dem feneen seetlu fa, wala dem feneen deflu ko ngir topp bëgg-bëggam, fekk boobu suñ borom subhaanahu wa taala wanoon na ko lépp
te lu ci mën a am rek moo koy teg boppam ndax li saxaar loolu lay jariñ. kon nit ki bu géntee génn ci kaso wala mu gént rëcc ci kaso loolu nga war a xam ne kon ak mucc la bu fekkoon ne ko nekk ci ay jafe-jafe ne jafe-jafe yi léegi tey mu teggi ko. kon mbokk yi loolu la leen indi la waatoon ci kaso ak ay wuuteem. su ko defee nag tegtal yi ma la jox yu mat a jàppale la yu am solo la. ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci li koy dundal. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.